seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حولك يا مهين وبك نستعين رب يسر ولا تعسر. mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi del siwaat ngir fas yéene fàttalante yéen leen ci boole alquran yi nga xam ne baaxoo nañ ko fi jàllale ci bis bi ci waxtu wi te ngeen baaxoo ceeg ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé muy boole alquran yi tey nag ba léegi ñoo ngi wéyal yenti boole yi ñuy joxe ba tey ci saaru lan bi la nekk. boole wi ci jëkk defe naa ne mooy alihatun léwru naayo alihatun yi doon ñaari masque yu lonk masque gu lonk mooy léwru alihatun dañuy bañ bokk alihatan yi alihatun léwru naayo ak aba ahum sawru habun aba ahum yi doon masque sawru mooy masque gu tàlli aba ahum sawru habun ak fiha bañ daagu yet fiha dañuy bañ ku ko ne fiha maanaam ku ko bijj daagu yi ñu ngi ci jublu ku ñodd rek baat yi nga xam ne fiha rek la waaye doonut fiha yet la ci alquran. ak xalaa sa laañ njeego laañ it mooy daal gu ñu tomb xalaa ba noppi daal guñ tomb topp ci mooy xalaa sa laañ njeego incha allah boole yooyu moom la ñuy fas yéene jàllale ci ñaari audio bi kon boole wi ñu njëkk mooy alihatun léwru naayo kama lahu mu alihatun ca laxaraaf ak maxahu alihatun ca lisrayi ak fihima alihatun ak am lahu mu alihatun yooyu yëpp nga ca lan bi soo ko boolee muy ñeenti alihatun yi am alihatun léwru naayo kama lahum alihatun ca laxaraaf maxahu alihatun ca lisrayi fihima alihatun am lahum alihatun yëpp nga lan bi. aba ahum sawru njeego nee naa la sawru mooy masque gu tàlli baat bu ci nekk baat ba topp ci wa aba ahum ji moom laa lay wax mooy xataa taala ca lan bi xataa nasu sikra ca furqaan xataa jaahumul xaqu ca soxruf ak maalam yaati ca muumin kooku sax war a jiitu fo yële maalam yaati aba ahumul awalina kooku moo jiitu ma nga toppoon ca lan bi ja xataa nasu door cee topp xataa jaahumu door cee topp aw alfa waa ba ahum dawlina ca baam mooy suuratu saafaati walaw kaanu aba ahumu aw abna ahumu ca jidaali soo ko boolee mu jox la juróom-ñaar yooyu aba ahum sawru habun xataa taalaa nga lan bi maalam yaati ca moomin xataa nasu sikra ca furqaan xataa jaahumul xaq ca soxruf alfa wa ba ahum baam aba ahum wa abna ahum ca jidaali soo ko boolee mu jox la juróom-ñaar fiha bañ daagu yett ki ci njëkk mooy wa minas waafiha ca naxli waaye minat rafiha yaar la moo waroon a njëkk sax minat rafiha yaar la rax dee ko am ak lan bi minas waafiha door a ñëw ci naxli ci moo ne ci digg bi nag moom waaye comme minat rafiha yaar te moom nga njëkk a jot kon minat rafiha yi lañu war a njëkk a jànge minat rafiha yaar rax dee lan bi minas waafiha ca naxli xalaa sa laañ njeego waaw xalaa saalikum laan xalaa saalikum danoo jum ximraan la xalaa saalikum ca gallaay mooy surat al imran xalaa saalikum usri kon ca gallaay la am na nag xalaa saalikum mina sahidina jeneen ji nekk ci lan bi kon baatum xalaa saalikum yaar la galaayee ko am ak lan bi waaw xalaa saalika it yaar la jigéen a ko am ak xaadiyaati xalaa saalika yaar jigéen ak xaadiyaati xalaa zahabin ca muumin xalaa saati alwaahin wa dusur ca xamar xalaa sa laañ njeego xalaa saalikum yaar galaay ak lan bi xalaa saalika yaar jigéen ak xaadiyaati xalaa sahabin muumin xalaa saati alwaahin ca xamar bismillah
bu dee alihatun sawru naayo jin tàmbale woon ca saarul laxraaf ngay dem ci isi bu xaalal malawu ci rubu wa aw xëy naa da nga fekk xaaloo yaa Musa ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun saarul israa ci isi bu subhaana ci rubu waxa dee rabbuka da ngay fekk law kaana ma'ahu aalihatun kamaa taquluuna saaru lan bi ci isi bu iqtaraba foofu da nga fa fekk yaar ca rubu ji jëkk ne da nga fekk law kaana fiihimaa aalihatun ci rubu awalam yara lasiina nga fekk am lahumu aalihatun boo ko boolee mu jox la ñeent yooyu bu dee aba am sawru habun saaru lan bi ci isi iqtaraba ci rubu awalam yaral da nga fekk bal matana haulaai wa abaahum hatta taala saaru moomin ci isi bu xadaf la ci rubu hay hata da nga fekk afalam yadabbarul qawla am jaahum ma lam yaati abaahum lawalina saaru furqaan ci isi bi alisam la tattabi'u ci rubu la tajox du'a rasul da nga fekk xaalu subhana ma kaana yanbaghi lana an nattakhisa min dunika min awliya walakin matahtahum wa abaahum hatta nasu sikra saaru lahsab ci isi wa man muslim ci nis bi ay nabi taqillah da nga fekk udduhum li abaihim huwa aqsatu indallahi fa in lam tahlamu abaahum saaru mbaam muy suur safaat ci isi wa ma arsalna ci nis bi uxtul lasina da nga fekk innahum alfa wa abaahum dallina saaru suxruf ci isi bu falaw law jiitukum ci roba ji njëkk ji da nga fekk bal mattahatu haulaai wa abaahum hatta jaahumul haqq saaru jidaali ci isi bu xat samee ci rubu laa tajidu da nga fekk laa tajidu xawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haadda allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum kon juróom-ñaar yaa ngi noonu abaahum sawru habun juróom-ñaar yooyu la fi haa bañ daagu yett yi nag saaru raxdi ngay dem ci isi ba xama yaxlamu ci rubu masalul jannati da nga fekk awalam yaraw annaa naatil arda nanqusuhaa min atraafihaa wallaahu yahkumu laa mu'aqqiba saaru lan bi ci isi bi iqtaraba ci rubu awalam yaraw da nga fekk afalaa yarawna annaa naatil arda nanqusuhaa min atraafihaa afahumul xaalibuun soo del si saaru naxli ci isi ba qaala allaahu ci rubu wallaahu faddala ba'dakum da nga fekk yawma saanikum wa yawma iqaamatikum wa min aswaafihaa wa awbaarihaa yooyu yëpp yi ñett fi haa yooyu yëpp benn du ci ñoom boo ci bind ji rek daanu moo tax ñu ne fi haa bañ daagu yet xalaa sa laañ jeego itam te saalikum yi yaar xalaa saalikum yi yaar xalaa saalikum yi da ngay dem ci saaru galaay ci isi bu xilaaw nabikum ci rubu huwa min ahli kitaab bi da nga fekk qaala aqrartum wa aqadtum xalaa zaalikum isri di ko ñaareel ca saaru lan bi ci isi bi iqtaraba ci rubu awalam yaraw da nga fekk qaala man rabbukum rabbu samaati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala saalikum min as-saahidina bu dee xalaa saalika yi yaar nag saaru jigéen ngay del si ci isi bu allahu ci rubu huwa in yatafarraqa foofu da nga fekk in yasan yusibkum wa ayyuhan naas wa yaati baaxarina wa kaana llaahu ala saalika qadiran saaru haadiyaat yi si sabihi ci rubu huwa al haadiyaat yi da nga fekk wa innahu ala saalika la sahidun bu ko defee nga del si saaru moomin ci isi bu xadaf la ci rubu ji njëkk ji da nga fekk wa anzalnaa mina samaa'i maa'an bi qadarin fa askannaahu fil ardi wa innaa ala sahaabin jeexale ji ko ca saaru xamar ci isi bu xaalafa maa xadduku moo ci nisi bi bokkam foofu da nga fay fekk wa xamal naa ala saati alwaahin wa dusur kon lu ci jub rek ñu sante ko yàlla lu ci dëng nag ñu xam ne ñun ñu doon wax la dañoo xaw a yàkkamti tuuti rek in uriidu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu